السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. waa kër Serigne Saliou ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jéggalu bu baax a baax nag ci retard bi di am contentement bu baax nag ci bokk ak yéen émission Ëttu Soxna yi. tey nag ñu indi woon thème bu am solo muy alxijaabu shar'i, muy muuraay ci lislaam. alxijaabu shar'i bu ñu ko waxee ndigal la loo xam ni dafa jóge suñu boroom subhanahu wa taala mu digal ko bépp jullit boo xam ne jullit bu jigéen nga. foofu nag dañuy laaj ni suñu borom daf ko digal jullit bi nga xamante ni jullit bu jigéen bu ndaw bi la wala bu mag bi, wala daf ko digal ñëpp amma. ndax bu ñu xoolee ndigal lu jóge suñu borom mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu jottali ko bépp jullit bu jigéen. ndax mi ngi wax ni yaa ayyuhan nabi xul li azwaajika wa banaatika wa nisaa al muminina yudniina alayhinna min jalaabihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zanayna. yàlla suñu borom mi ngi waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal say soxna ak say doom ak jullit ñu jigéen ñi ñuy muur seeni cër. loolu kat moo gën a yey ka ñu xam leen ba duñ leen lor. mu nekk ndigal loo xam dafa jóge suñu borom te lépp loo xamante ni suñu borom dafa ñu ko digal dañ cee war a taxaw bu baax a baax. amul ñu def nii bàyyi nii, ndax buñ demee ci yàlla mi ngi nii afa tu'minuuna bi ba'di kitaab wa takfuruuna bi ba'd. ndax yéen da ngeen di gëm lenn rek ci téere bi daal di wedd li nga xamante ni mooy li des. déedéet, jullit dafa war a gëm lépp loo xamante ni suñu borom moo ko digal ba pare di ko jëfee. te muuraay dafa bokk ci ndigal yi nga xamante ni mi ngi jóge ci suñu borom jëm ci ñun, rawatina ñun mbokk soxna yu jigéen ñi pour ñu koy jëfee. kon dafa war ci bépp jullit bu jigéen muy muur cëram. muraay nag bu ñu ko waxee dafa am ay charte, nekkul loo xamante ni rek da ngay jóge fële rek ñëw muuru. dafa am ay charte yoo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko teg pour jullit bu jigéen bi muy muuru mu mën a muuroo noonu. bokk na ci sarti xijaab mooy alxaraaru fil buyut, sax ci biir kër gi. gëm naa ni alxaraar fil buyut sart bu mag la ci xijaab, ndax boo demee ci Alxuraan yàlla suñu borom mi ni waxarna fil buyutikunna wala tabarrajna tabarruja jaahiliyatul ula. yàlla suñu borom mi ngi fay wax ni ñu sax ci biir kër yi tey bañ a génn comme ni ko ceddo yu jigéen ñi doon defee bu njëkk. yàlla suñu ginnaaw bi mu di digalee pour ñuy muuru dafa digal ko tamit ñu toog ci biir kër yi di bañ a génn boo xamante ni amul solo, di bañ a doxi ci loo xamante ni amul benn njariñ. bokk na ci sartu xijaab ba tey nag mooy alfaslu bayna jinsiyayni, mooy ñu fexe ba bu fekkee dañuy muuru ñuy bañ di jaxasoo diggante góor ñi jigéen ñi, ñu leen di teqale. ndax boo demee ci Alxuraan yàlla suñu borom mi ngi wax ni wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'il hijab. yàlla suñu borom mi ngi wax ni foofu bu fekkee da ngeen a am benn soxla dara boo xam ne da ngeen koy laaj soxna yi, da ngeen koy laaj seeni ginnaawu hijab. kon boog dafa am barrage boo xamante ni dafa war a dox sa digganteeg soxna si pour boo amee soxla di ko laaj. mu doon loo xamante ni war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, surtout milieu yi nga xamante ni dañ fay liggéeyee. mënul ñàkk nga daje fa góor, mais bu fa dajee rek nañ fexe ba nañ séparer góor ñi séparer jigéen ñi fële. ndax loolu dafa bokk ci sart yi nga xamante ni sarti xijaab la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. bokk na ci solin bi nga xamante ni soxna si da ko war a solee buy génn biir këram mooy al isti'aabu jami'al badan illa ma stasni, muy nga sol loo xamante ni day matale sa mbooleem yaram bi boo mu des li nga xamante ni suñu borom may nañu ko ñu génne ko, mooy li nga xam mooy sa xaru kanam ak say tikki njara. ndax boo demee ci Alxuraan yàlla suñu borom mi ngi fay wax ni wala yubdina zinatuhunna ila ma zahara minha. waru ñuy wane suñuy taar lurul loo xamante ni suñu borom fi ñu koo may pour ñu génne ko. buñ xoolee yàlla suñu borom lim ñu may ñun soxna yi ñu koy wane suñu kanam la ak li nga xamante ni mooy suñu tikki njara. bokk na ci ba tey jullitu jigéen bi ni mu war a solo an yakuna saxiinan la yashifu ma taxtahu, mu nekk loo xamante ni lu diis la, bañ a nekk loo xamante ni yëre bu yaraax la. ndax jullit bu jigéen dafa war a sol loo xamante ni lu fatt la, warul nekk loo xamante ni dafa yaraax ci moom trop ba fu waay toll di seen moom cëram yi. bokk na ci ba tey an yakuna fadafadan xayra dayihin,
mu nekk loo xamante ni dafa yaatu mu bañ a nekk loo xamante ni dafa xat ba loo xamante ni dafay marqué ci sa jëmm ji loolu yaay suñu borom dafa ñu koo tere jullit bu jigéen warul solo noonu. ñetteelu sarti bi nag mooy libaasul maratul muslim inda xurujiha min baytiha aw duxuli ajnabi alayha. ginnaaw bi nga xamante ni yàlla suñu borom dafa ñoo digal ñu muuru mu teg ay charte yi nga xamante ni mooy dëgëral muuraay. dafa am solin boo xamante ni tamit jullit bu jigéen bi daf ko war a solee bi nga xamante ni day génn këram wala dafay am koo xamante ni day ñëw këram te kooku ajnabi ci moom la. ajnabi nag buñ ko waxee mooy ko xamante ni daf la dagan mën naa nekk sa borom kër wala leneen kooku la ñuy woowee ajnabi. jigéen bi nag dafa am sol boo xamante ni moom la war a solo bis boo xamante ni day génn këram wala dafay am gan boo xamante ni daf koy seet ci biir këram. yow nga bañ a jël moom la ñu digal muuraay bi rek def ko pour taaral non non yàlla suñu borom daf ñoo digal muuraay pour ñu nëbb suñu taar mais digaluñ ko pour ñu génn suñu taar. bokk na ci ba tey an laa yakuna mutayiban mu nekk loo xamante ni war cee bàyyi xel bu baax a baax muy soxna yi bu ñuy génn dañuy laal xeeti parfum yoo xamante ni foo toll rek dañuy xam ni diw mi ngi ñëw loolu suñu borom subhanahu wa taala daf ñu koo tere rawatina jullit bi nga xamante ni jullit bu jigéen la am borom këram loolu suñu borom daf ñu koy tere pour ñuy génn di laal yenn xeeti parfum yi nga xamante ni dafa fort ba fu ñu toll rek wala fu ñu romb rek nit ñi dañuy bàyyi xel. bokk na ci ba tey ci solo yi ni an la yushbiha libaasa rijal jullit bu jigéen bi lu muy sol mu bañ a nduru yëre góor ndax loolu moom xadis yi bari wax nañ ci ndax yàlla dafa rëbb na bépp góor boo xamante ni da ngay nduru jigéen rëbb na ba tey tamit bépp jigéen boo xamante ni da ngay nduru lu góor ñu bàyyi xel bu baax ci solin yooyu. ba tey tamit bokk na ci mooy ñu moytandiku di sol yi nga xamante ni yéefari njëkk ya moom lañ naan solo yu jigéen ñi. mooy parfois da ngay gis yére yoo xam ne day am symbole yoo xamante ne daf lay leer ni lii moom di jëfi jullit ñuy moytandiku sol yooyu bu baax a baax. gëm naa ni li ñu fi lim ni bokk na ci sart yi nga xamante ni suñu borom daf koo teg ci bépp jullit bu jigéen boo xamante ni da ngay muuru nga bàyyi xel bu baax a baax ci solin bi. ndax am na ci solo torop ndax muuraay suñu borom daf ñu koo digal mais digaluñu ko rek bàyyi ñu rek suñu tiibi nafs non non daf ñu koo digal tegal ñu ay sart yu wér ni fii ngeen koy jaare ak nii ngeen koy defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ci xam ñu bàyyi xel bu baax a baax ci sart yi nga xamante ni suñu borom moom la ñu digal te xam ni muuraay nekkul loo xamante ni tendance la wala daf lay neex rek nu la neex nga muuroo ko non non dafa am ay sart yoo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala daf ko teg ni képp jullit bu jigéen bépp buy muuru nii nga war a defee mais nekkul loo xamante ni dañ ko war a jël def ko tendance di muuru. parfois da ngay gis benn Fatou Gueye boo xamante ni day muuru def tubayam bu dang yaramam bi yépp nekk ci biti loolu suñu borom subhanahu wa taala digalu ko kenn dafa digal bépp jullit bu jigéen buy muuru tam nekk waajiba ci bépp jullit bu jigéen muy muur ay cëram di sol loo xamante ni lu yiw la mu bañ a xat bañ a yaraax bañ a nekk loo xamante ni tamit lu fes la ba foo romb rek nit ñi dañ la ciy bàyyi xel. daf ñoo tegaloon ay sart bi ñuy génn ni ñuy solo dafa ñoo tegalaat daf ñu koo teggil tamit ci bi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër yi bi sart kër gi sa borom kër rek nekk ci wala ñi nga xamante ni sa moroom soxla nañ comme yow su boobaa suñu borom daf lay may que nga solu comme li la neexee ndax ñun xam nañ nature jigéen mooy solu sañse mais daf la koy may ci biir kër gi nga def ko xeeñ sa parfum comme ni mu la neexee. booy génn nag nga bàyyi xel bu baax a baax ci sart yi nga xamante ni suñ boroom moom lañ ñu tegal ndax man damay wax ni ñun ñàkkuñu ci ñu roy ndax ñun ay murid lañ te Cheikhul Khadim lañ gëm te bu ñu xoolee waa kër Sëñ Tuubaa yi soxna yi ni ñu doon solo ak doomam yi jigéen boo ci gis rek day muur cëram yépp léegi nag ñun mënuñu wax ni ay murid lañ ba pare bañ a roy ci ñi nga xamante ni ñooy doomi Sëñ Tuubaa yi dañ ni Sëñ Tuubaa lañ gëm te ñun dañuy gis ni doomi Sëñ Tuubaa yi dañ naa muur seen cër yi ba doo gis ci ñoom dara kon boog dañ roy ci ñoom bu baax a baax te def li nga xamante ni moom lañ suñu boroom digal di moytandiku bu baax a baax li nga xamante ni suñu boroom moom lañ ñu tere
ndax gëm naa suñu borom lépp loo xamante ni digal nañu ko ñun jigéen ñi suñ njariñ la lépp loo xamante ni daf ñu koo tere suñ lor la kon nañ ko moytandiku bu baax a baax. muuraay nekkul mode non dafa doon ndigal loo xam dafa jugal suñu borom nekkul ni dañ koy def rek pour statut pour daal fotowu non ndigal la suñu borom moo ñu ko digal daf ñu ko digal ngir ñu nëbb suñu taar mais digaluñ ñu ko ngir ñu génn suñu taar kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax na moytandiku tendance bi wàcce ko tuuti. bokk na ci tere yi nga xamante ne suñu borom tamit daf ñu koy tere mooy di dox di yëngal suñuy tànk dara di yëngu ci ñun wala ñu takk dara ci suñuy loxo muy yëngu ndax loolu gëm naa ni fitna la te dafa mën a yee fitna ci góor ñi ñu moytandiku bu baax a baax di def yooyu.